salaamaaleykum bokk jullit ak bokk taalibe bi ni seetaan jot nañu ndigal Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér jaar ca kan nag sëñ Amdi Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak kan ci kilifteefu nag sëñ Abdou Rokhaya xalifa sëñ Mor Talla Fall ak rakam sëñ Dame Abdourahmane ak sëñ Abdou Sakor Fall ñu jëm nag ci bis bi ñëpp lu nekk ñu ngi jëm ci le 1er mai kan moo woote nag sëriñ Cheikh Khadim Fall jàmbaar ji toog 100 wet bëgg maamam lool cantam gaa ñëw muy le 1er mai 2023 waaye nag fu ñu koy defee ci stade Demba Diop nga bis bu rëy ren nag mooy 21e édition sëñ bi nag mi ngi ko yëgal sëñ Amdi Khady Fall xalifa di ak mboolem njabootu Chérif Assane sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng ak mboolem njabootu sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Cheikh Fall Cokke ak mboolem njabootu sëñ Mbacke Fall sëñ Cheikh Fall Mbawar ak mboolem njabootu sëñ Aliou Fall Mbawar waaye sëñ Talla Fall ak mboolem njabootu sëñ Abdourahmane Fall ca Ndar sëñ Talla Fall ak mboolem njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar sëñ Fallou Fall ak mboolem njabootu sëñ Abdou Sakor sëñ Cheikh Ngouda Fall ak mboolem njabootu maam Saliou Fall Daaru Xafoor waaye sëñ Assane Fall Daaru Xafoor ak mboolem Cheikh yëpp nag bàyyiwul kenn bis bi nag le 1er mai 2023 la ci stade Demba Diop waaye bala maa sori ba ñu ci maam Cheikh Ibrahima Sène mi nga xam ne dina ñëw ci wàllu autorité yi. jàmbaar ji toog di Serigne Cheikh Khadim Fall nee na mu ngi ci woo son excellence monsieur le président de la république El Hadj Macky Sall nekk xaritam nekk wala réem Serigne bi nee na mu ngi koy gërëm ndax gis na taxawaayam bu baax ci bis bii Serigne Cheikh Khadim Fall mu ngi ciy woo président de l' assemblée nationale di kan Amadou Mame Diop honorable député di ci woo premier ministre Amadou Ba waaye ak kan président du CSE Idrissa Seck l'ancien maire de Thiès waaye di si woo présidente de la haute technicité de collectivité territoriale di Aminata Mbengue Ndiaye waaye di ci woo ministre d'État Mbaye Ndiaye ak kan ministre conseiller Isma Dioum sëriñ bi nag nee na bu noppee foofu mi ngi dul baaraam kii di ministre de l'intérieur di Antoine Félix Ndiome l'homme de Khombol waaye di woo le ministre de la jeunesse et des sports Yankhoba Diattara sëriñ bi mi ngi ciy woo le maire de Dakar di ki nga xamante ni mooy Barthélémy Diaz waaye mi ngi ciy woo le gouverneur de Dakar et les services techniques et régionaux waaye sëriñ bi mi ngi ciy woo le préfet du département de Dakar di ci woo le sous-préfet de Dakar di ci woo le sous-préfet de Grand Dakar waaye tamit di ci woo le maire de Sicap sëriñ Cheikh Khadim Fall nee na bis biit mi ngi ciy woo le maire de Sacré-Cœur ak le maire de Grand Dakar waaye mi ngi ci woo l'ensemble des imams et préfets des quartiers yi nga xamante ni ñoo nekk foofu ci gox yi ñuy tudd ak Dakar gi yëpp. dafa am ñaar ñoo xam ni seen digganteeg sëriñ bi ñëpp xam na ko maître Madické Niang ministre d'État ba Mourid Sadikh ba doon kenn sëriñ Cheikh Fall Khadim lu mu ne ma ngi ca biir ak kan nag ajatu ñaañu tëré mu baax mi ñaar ñooñu dañoo doon ñoo xam ne ba liggéey bi tàmbali bi ñëw nga ca biir jël nag sëñ si Khadim jox ko cër bu baax kon nag yéen bis bi yéen ko seen bis la waaye sëñ bi dama ko yëgal sëñ Mbacke Cissé ak mboolem Mbawar yëpp nag daayira passé sëñ ci njiital sëñ Am Ndiaye daayira Sicap sëñ Ibrahima Ndiaye sëñ Badou Seck sëñ Cheikh Diakhaté ak sëñ Malick Tine sëñ Talla Salañang ca Njaañ Dame Der ca Louga Pape Diop Alem Mbeng ma Diop Cissé Ndar ak mboolem waa Ndar yëpp nag sëñ Khadim Fall Joal Ngañ Caam Mbuur Papa Ndaw jëriñ Papa Ndaw sa Thiès ak ñi mu àndal ñëpp Baye Iba Gueye ca Thiès Modou Fall Thiam Makan Diang Ndiaga Diang soxna Adama Bey waaye ca Medina Fall ak kuréel yëpp nag waaye sëñ mi ngi ko yëgal Talla Ngom ca Mbour waaye ak mboolem njabootu Moustapha Sène yëpp ca Ndengaleer ak kan nag sëñ Ibrahima Gueye jàmbaar ji waaye sëñ Moustapha Diouf Aboubacrine Edwin ñi ngi la ko yëgal Jibril Fall sëñ Babacar Mbaye ñi ngi la ko yëgal ak kan nag sëñ Moustapha Diakhaté ak soxna Kani Diop ca Lac Rose ak mboolem waa ñàgg yëpp tundoo bàyyiwuñu kenn bitim réew nag France la ca Paris ak mboolem kuréel ya fa ne waa 13 juillet nag bis bi xam ngeen ni yéen a ko moom ndax sëñ bi bu ne cëpp 13 juillet Paris yéen a koy teer yéen a koy gàttandu ànd ak moom ci liggéey bi fédération daayira yëpp ku leen lim juum Espagne Italie Angleterre États-Unis Luxembourg Suisse Suède Afrique du Sud ak fu taalibe ne même ca Mauritanie ak Gabon Abidjan ak mboolem daayira xasida yéeg ak zikrullah yi ak yi nekk Touba ak biir Ndakaaru di ko wër léegi na ma jox kàddu gi nag ku ñëpp xam muy maam Cheikh Mbodj mu wax nag ci turu sëñ bi waaye waxaale
li nga ko wax ci ndigal li. sëriñ bi nee na mi ngi ko yëgal sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall ak mboolem sëtaati Cheikh Ibrahima Fall yi bàyyiwul kenn. mi ngi ko yëgal sëñ Mbacke Ndiaye xalifa sëñ Baara Ndiaye ak seex yi àndoon ak sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp mi ngi ko yëgal ku nekk ci bopp kër ga ma ngi leen ko yëgal di ko yëgal njaboot bi ak taalibe ñu ñëw ànd ak moom bis bii muy defal Cheikh Ibrahima Fall. sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal kuréeli xasida yëpp yi ci réew mi rawatina yi nekk biir Ndakaaru nee na mi ngi koy yëgal kuréeli sikkurullaahi yëpp yi nekk ci réew mi rawatina ñi nga xam ne ñi ngi biir Ndakaaru bàyyiwul kenn ngeen ñëw ànd ak moom sant Cheikh Ibrahima Fall fàttaliku ko ñaanal ko jërë ngeen jëf. balaa Serigne Cheikh Ndoye tàmbalee am na kuréel xasida boo xam ne 1111 maanaam junni ak téeméer ak fukk ak benn ñoo doon ubbi jotaay bi Serigne Cheikh Ndoye soog a tàmbale waaye sëñ Aliou Fall yow laay wax nag yow laay jox nag nga wax ci bisu Paris boobu di le 13 juillet nga xam ne buñ ci jógee rek moom la ñuy song ren ca Paris. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu nuyu mbokki jullit yëpp di yëkkati suñuy kàddu ci ndigalul Serigne Cheikh Khadim mu ñuy soññee bis ba ñuy defal Cheikh Ibra fële ca Paris di tombé 13 juillet da di sëñ Cheikh Khadim dafa am liggéey bu yaatu bu muy liggéeyal maam di baax ja ca bitim réew di ko commencé ca Paris nag muy liggéey bu yaatu bu am solo di wane kan mooy maamam ji di dimbali taalibe yi ñu ngi ci woo ñëpp nag ñu nekk bitim réew ak ku ci mën a ñëw ñu ngi la ciy woo ci ndigalu Serigne Cheikh Khadim muy bis bu am solo boo xam ne yàgg nañ ko faa def muy di wane jëmmi Cheikh Ibra ji nga xam ne sëñ Cheikh Khadim moom bëggu cee wane boppam dara maam ji dong lay wane ak dimbali taalibe ya fa nekk ñi di ko ànd ak waa kuréelu Touba Paris bi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax bu bis bi jàllee bisu 1er mai bi bu jàllee naka ñëpp commencé waajal ñu nekk ci bitim réew mu ndax mu gën a xéewale na mu daan xéewalee wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bis bi nag ñu ngi koy fàttali ci stade mu jëm le 1er mai 2023 Alioune Badara Sy laa jox kàddu gi nag ci wàllu programme bi ndax xam ngeen ni plateau yaag waxtaan yaag ziar yaag yooyu yëpp yaa koy wax nag ñu soog a si nag ci événement bi. su fàttaliku ba su ñaan ba su cant bii nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Khadim Fall di defal maamam ju tedd ji di maam Cheikh Fall xayartu programme bi nii la tëddee comme programme mu événement Mouride yëpp. programme bi le 1er mai lay tàmbali ba ci ëllëg sa suba 1er mai bi à 8h kuréelu alxuraan yi danañ fa nekk seen taxawaay yi nga xamante ne taxawaay yu rafet yaatu sëriñ moo ngi leen ci di leen ci soññ. waa kuréelu ñi nga xamante ne salaatu ala nabi sikkar xasida loolu la ñuy yendoo ba 14h bu ñu jullee tisbaar ba noppi wëlbatiku dégg nga maam berndeel mbooloo mi nga xamante ne ñoo bàyyi ko ci gox yu fasantikoo yi. ci kaw loolu tamit am na exposition boo xamante daf fay am nga xamante ne moom mooy fàttali dund ak jëf yi nga xamante ne moom ku baax kooku di maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi nga xamante ne ñoo ko donn ak ñi nga xamante ne moo leen seexal defar leen dë leen ci barab yi loolu tamit dina fa am. ñu woyee liggéey bi tamit ci loolu ñu ko tàmbale woon ci alxuraan xasida sikkar ak fàttaliku nu mu tudd dund maam Cheikh Ibrahima Fall ci bëccëg gi yëpp dem ba julli gée bu ñu jullee gée ba noppi ñu woyee liggéey bi ba minuit nag ci la ñuy def cérémonie officielle bi nga xamante ne lépp luy autorité étatique lépp luy autorité kilifa yi nga xamante ne ñoo bàyyoo ko nu mu tudd ci goxu yoonu murid yi ak ñi nga xamante ñoo bàyyoo ko ci kër diine yi ñëw di wëlëre sëriñ bi di sëriñ bi ñoom ñooy ñëw def nu mu tudd waxtaan boo xamante dañ koy jëmale ci axlu àdduna bi ndax média bi fi nekk day outil boo xamante dafay dem ci àdduna bi stade bi lañ koy defee mais c'est une communication pour le monde moo tax heure boobu lañ def cérémonie officielle bi sëñ bi jël kàddoom jox ko ñu ko doy ñu biiral ay yéeneem bu ñu jógee ci loolu nag mu am benn conférence boo xamante ne bu mag boo xamante ne borom xam-xam yu fasanti ko ci yoonu murit dinañ waxtaan ci dund ak jëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu baaxee ko askan bi. xam ne jamono yi ñu toll day jamono joo xamante ne démb sax gënoon na waaye rawatina ci fi ñu toll fii ñu xam ne jël jàngale maam Cheikh Fall teg ko ci loxo ndaw yi nga xamante ne képp koo xam ne boo amee leneen téyal waaye bu ñu la wanee jàngale maam Cheikh Fall boo ko dendalee rek di nga xam lan mooy war a fettax ndax moom jàngaleem ci ñett la nekk ñaq ñukki ngir jëriñe waaw fa la maam Cheikh Fall nekkoon loolu la ñu nar a fësal bu ñu weesoo loolu nag ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moom moo di Serigne Cheikh Ndoye mu di murid Sadix di Baye Fall mu ànd ak kuréel yi nga xamante ne daayira yi nekk ci Dakar ak Sénégal yëpp ñëw teewoon ñëw yaatal sikrulaa bi nga xamante ne moom lañ ko xamee sëriñ bi gërëm na ko dolli na ko gërëm ñoo ngi koy xaar ci liggéey bi liggéeyam la bu loolu nag bu ñu demee ba fajar gi muy fajaru le 2 bi
ñu sëriñ bi ñu tàbbi ci sëriñ bi mu ñaanal ñu gërëm ñu ba déwoon incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah. mboolem fédération daayira Baye Fall yi ne Ndakaaru ak jëwriñ yi ñu ngi leen di woo ñu teel a ñëw yendu si ak sëñ bi ndax ñu mën a siyaar ñëpp mën a siyaar nag ba guddi ñu dem cérémonie ba le premier lay doon 1er mai 2023 yenn ci yàlla yóbbu ak jàmm wasalaam.